bismillah kon ñu fàttali na rek ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy maqamatul Hariri ñu toll ci maqama bu ñeenteel bi toll ci tam suñu dars 16 muy fukk ak juróom benn ñu ngi yemoon rek fi nga xam ne fi la ko Abu Zaydin de waxee doom ji muy xale bi bayit yooyu mu koy wax mi ngi tolloon ci naan ko rubba mazaqil hawa xaalani asduquhu lwudda ala labsihi wa ma dara min jahlihi annani aqdi gharimi dayna min jinsihi mu ne ko wa rubba masaqil hawa barawaana jarkatug cofeel mooy koo xam ne dalay wan ak cofeel te fekk mu nëbb la neen ci biir moo tax mu ne wa rubba masaqil hawa barawaana jarkatug cofeel goo xam ne xaala nii njort na ma asduquhu ma koy dëggalal alwudda cofeel ga xalaa labsihi àndakum lëntam barawaana koo xam ne day wax ne daf laa sopp te fekk ca dëgg-dëgg rek am na leen lu mu lal ca suuf bu ko defee nag mu jàpp ne xam ma ko jàpp ne rek man tam sopp naa ko ni ma soppee te fekk man tam xam naa ko te bàyyi naa ko xel moom nag moo nekk ci mu lënt léegi waaye man leer na ma ndax xam naa ne ci dëgg-dëgg am na leen lu mu lal lu dul xaritu kase te man xam naa ko moo tax mu ne dafa njortu xaala ni njort na ma asduquhu ma dëggalal ko alwudda cofeel ga xalaa labsi yi àndakum lëntam moom moo am du ko lënt moom daat ne wama dara xamut min jahlihi ngir ak réeram neen ak réeram tax na xamut ne an na ni wér na ne man aqdi damay fay garimi sama aji lebal adday na bor ba min jinsihi ci xeetam te moom xamul ne man lu ma nit lebal rek loola laa koy fay xamul ne man lu ma nit lebal rek xeetu la ma lebal rek laa koy fay te man xam naa ne ca dëgg-dëgg rek cofeel gi des na moo tax ma ne fahjur na nga tongu mooy na nga jàmm na nga dummoyu man istaxbaaka képp ku la jàppee kuréer alxabi mooy ko xamul dara képp ku la jàppe daal daf bu xamul dara rek na nga ko tongu wan ko ginnaaw xëjëral xilaa kem tonguk mbañeel na nga ko wan ginnaaw mel ne ku bañ nit nam koy wane gannaaw wa xëpp te nga njort ko kalmal xoodi ndiki ku ñu suul fiiram sihi ci bàmmeelam ne képp koo xam ne da lay jéem a jàppe ko xamul dara daal jàpp ne mën naa jaar sa kaw jàll ne la tongu ko rek tongu mbañeel goo xam ne da ngay mel ne ku jëppatul ne rek mi ngi dund ci kaw suuf nee na yemale kook ña ñu suul ci biir bàmmeel yi moo tax ma ne waxëpp na nga ko njort kal malhoodi ndiki ku ñu suul fii ramsihi ci bàmmeelam wal bas ta nga solal li man ñeel képp koo xam ne fii waslihi nekk na ci ak jokkam lëpp satun am lënt nee na solal ko libaasa man colog koo xam ne yurxabu def na sib xan un sihi ci wettileem nee na képp koo xam ne ay mbiram daa lënt setul nee na solal ko mbubbum ku ñu sib ak wettileem koo xam ne kenn taamul mu dend ak moom wal bas na nga solal li man ñel koo xam ne fii waslihi nekk na ci ak jokkam lëpp satun am lënt képp koo xam ne daal mbiram doyu la ñaaw nga ci moom njort nee na daw ko rek solal ko libaasa man colo koo xam ne yurxabu def na sib xan un sihi ci wettileem mooy yow itam jëflanteel ak moom noo xam ne doo taamu mukk mu dend ak yow baa muy toog ak yow ndax ay mbiram leerut mu ne wala tu rajji bul yaakaar alwudda cofeel ga mais man ci koo xam ne yaraa daa gis ne an naka ndaka yow muxtaajun aji aajowoo nga ilaa falsihi jëm ca kopparam ba mooy xaalisam nee na képp koo xam ne daa yaakaar ne dangaa bëgg ci moom dara nee na kooku bul yaakaar ci moom ak cofeel du la bëgg nit moom mën naa maslaa yow maslaa mu yaatoo yaatu waaye saa ba xasee xam ne yow moom alala ma tax ngay maslaa yi dangaa bëgg ci moom dara rek su yàggeelee nga soof ko waaw amaana sax mën ngaa ñëw ci moom ay yoon dem te du ko metti ndax laajoo ko waaye bis boo xamee nag léegi dikk gi moom daa tàmbalee ànd ko laaj rek léegi nga soof ko moom moo tax mu ne walaatu rajji bul yaakaar al wudda cofeel ga mi man ci koo xam ne yaraa day gis ne an naka yow muxtaajun aji aajoo nga ilaa falsihi jëm ci kopparam
képp koy gis ne da ngaa bëgg alalam daal jërul ngay yaakaar ci mu ak cofeel amaana sax mu daw la lii mooy li nga xam ne Abu Zaydin moom la tontaat xale bi qaala wax na alxaaris ibn Hammaam xaaris nee na da ngay fàttaliku nag ne xaaris moom moo tëddoon ci guddi gi moom mbooloo mi nit ñi di nelaw mu dégg ñaar ñoo xam ne nag ñi ngi waxtaan ci biir mbooloo mi muy ñaar ñoo xam ne ñoom nelawun ñaar ñi it ba mu leen déggee kenn ki xale la kenn ki mag la nga xam ne mag mi moo njëkk laaj xale bi ne ko nooy doxale ak say àndandoo xale ba daal di leeral wax yu baree bare ci ay jëf yu rafet yoo xam ne moom lay jëflanteeg ay àndandoom mag mi daat koy tontu woon ko ne ko àdduna du noonu man moom bu ma di dikki rek noonu laay jëflanteeg moom wax jooju ko góor gi doon tontu nag moom la daanale woon bayit yi kon nag xaaris mi nga xam ne moom it mi ngi tëdd ci mbooloo mi tey dégg seen waxtaan moom moo wax lii moo tax qaala wax na alxaaris ibn Hammaam ne falamma ba nga xamee ne waaytu wattu naa maa la nga xam ne daara wëndeelu na baynahuma ci seen diggante nee na noonu ma leen dégg ñuy wax ñoom ñaari ñëpp ma dégg leen ba dégg seen wax ñoom ñaari ñëpp daal tax na nee na tuqtu ma sopp lool ilaa an arifa jëm ci ma xam aynahuma seen jëmm ñoom ñaar ndax dama tëdd rek di leen dégg waaye ni ma dégg seen wax daal xemmim naa lool sopp naa lool ci gis seeni jëmm ba xam ñoom ñooy ñan ndax fii nii xaaris xamagul ne kooku Abu Zaydin la te lii tam ci guddi gi la mu bëgg nag bu xëyee suba teel rek jéem leen a gis moo tax ma ne falamma ba nga xamee ne waaytu wattu naa maa daara la wëndilu baynahuma ci seen diggante ci ay wax tuqutu sopp naa ilaa an arifa jëm ci ma xam aynahuma seen jëmm ñoom ñaar daal ne falamma ba nga xamee ne laaxa feeñ na ibnu Zuka doomi suba gi li mu bëgg a wax mooy bu bët setee rek daa bëgg a wax ne ba nga xamee ne leer na rek moo tax mu tekki ne wa alxafata peeg addiyaaw leer ga aljawwa jaww ji nee na leer gi na ci tàyyi bët set nee na xadawtu laa daal di xëy xabla istiqlaali rekaabi njëkk temm gawar gi nee na laataa nit ñi xëy bay takk seeni giléem rek man xëy naa dugg mbooloo mi di xool ñi ma doon dégg bi ci guddi wala ixtidaa al xuraab bi neen du caaginu sax kem xëyug baaxoñ xam nga baaxoñ day teel a xëy baaxoñ ñaare boo ko seetloo suba teel rek da nga leen gis ci fiili courant yi ñu taxaw noonu mu ne waaye neen li ma teelee xëy sax keroog maa njëkk a jug baaxoñ yi moo tax mu ne wala ixtidaa al xuraab bi du caaginu kem xëyug baaxoñ sax teel laa def suba teel rek ma daal di jug di jéggeen mbooloo mi di xool moo tax mu ne wa jaxaltu ma tàmbali astaqri di xeeñtu saw ba sawti wàllu kàddu ga allay lii ngay ko jug guddi ñu ne ci biir mbooloo mi nag maa ngi xool wet gi nga xam ne fa laa doon dégg kàddu gi ci guddi gi wa atawassamu may settantal al wujuha xar kanam ya bin nadari ci xool al jëli bi aji leer ne damay settantal ñi di xool bu baax xar kanam yi ila an lamaxtu jëm ci ba ma genniku Abu Zaydin wabnahu ak doomam ja yataxaadasaani ñuy waxtaan ñoom ñaar wa alayhima te nekk na ci seen kaw burdaani ñaari mbubb rassaani yu di way ràpp ni noonu laay xoole mbooloo mi ci suba gi di xool ba fekk Abu Zaydin mook doomam ñu toog di waxtaan maa ngi leen di fekk ne kenn kon yaa ngi sol ay yére yoo xam ne yu ràpp la ci sa yaram nee nag fa alimtu ma daal di xam ne nag annahuma ndaka ñoom ñaar ñii nag ci dëgg-dëgg rek na jiyaa laylati ñooy way diyaaleeg sama guddi gi loolu mooy ci dëgg-dëgg daal ndekete ñii ñoom laa doon dégg ci guddi gi ñuy wax na jiyaa laylati wa mu'taza riwaayati tey askanukaayu sama nettali nee na ñii kat ñoom laa askanale sama kàddu yu bii gi ñi ma doon dégg daal ñuy wax ñii rek la mën a doon nee na fa qazatuhuma ma jiblu leen mooy ma dëgmal leen qasda kalifin dëgmaluk aji sopp bi damaasatihima ci seenu nooy jikko ñoom ñaar nee na ma daal leen wuti nag xam ne ñii la nee na sopp naa leen loolu tam ndax dañoo nooy jikko mooy dañuy nit ñu woyof nee na raasin may aji yërëm itam nag li rasaatihima ngir seenu ràpp nee na yërëm naa leen ndax yére yu ràpp yi ñu sol ma xam ne ñoom ñi rafle nañ tax na nee na wa abaxtuhuma ma tuddal leen attaxawala walbatiku ilaa raxli ñëw ci sama raxla
wa taxakuma ak attewu fii kusri ci sama lu bari wa qulli ak sama lu néew. yërëm gi ma leen yërëm nag nee na tax na bi ma ñëwee ba ci ñoom nuyoo ak ñoom mooy leen daal damaa bëggoon ngeen wëlbati ko rek ñu dem ci sama dal fee ma teg sama rax la laa fa am mu niiw mu bari ñu bokk ma bokk ko gi yéen. nee na wa tafixtu ma tàmbali nag usayiru di siiwal bay na sayaarati ci diggante tukkikat yi fadluhuma seen ngëneel ñoom ñaar. nee na bi mu leen waxee loolu tam nangu nañoo ñëw nag ñëw ci sama rax la ma génnee la ma am bokk ko ñoom yëm ma ci loolu waaye neen damaa tàmbali di siiwal seeni ngëneel ci mbooloo mi ci dal bi ngir nit ñi ñoom itam ñu mën leen di dimbali. tafixtu mooy commencé naa rek loolu alxuraan wa tafixa yaxsifaani alayhima min waraqil janna recommencé rek mooy tàmbali dara moo tax mu ne wa tafixtu ma tàmbali nag usayiru di siiwal nag bay na sayaarati ci diggante tukkikat yi sayaara mooy mbooloo muy tukki rek teewu nag léegi buñ ko waxee rek oto lañ ci jublu fekk mbooloo mi nekk ci biir oto bi di tukki ñoom lañ naan wax sayaara ba mujj nag léegi xam naa ñu boyal ko ci jëmmi oto bi. nee na may siiwal seen mbir nag ci tukkikat yi fadluhuma seen ngëneel ma naan ñaar ñu baax a ngi fi dañoo xam ne góor gu baax a ngi fi ànd ak doomam de koo xam ne wax dëgg nit ku baax la te am solo te mat a dimbali ndax mel na ne jamono da koo jàpp di siiwal seen mbir. moo tax ma ne wa axuzu may gësam al awaada bant teg ya al musmirata yi aji meññi lahuma ngir ñoom ñaar. gësam bant teg ya mooy maa ngi wax ak nit ñi kenn ku ne di jël ca la nga denc loolu leen mën a jàppale di leen jox. loolu misaale gësam bant teg yu ya nga xam ne meññeen am na meññeent fekk kenn ku ne la nga teg ci sa kaw gileem ci sa rax la lay sab yóbbal rek loolu la bëgg wax maa ngi wax ak nit ñi kenn ku ne di sàkk ca lam am di leen dimbalee. loolu mooy wa axuzu may gësam al awaada bant teg yi al musmirata yi aji meññi lahuma ngir ñoom ñaar. ne noonu laa def nit ñi di leen may ila an xumira jëm ci ba muureef leen bi noxlaane ci ay may ñu may leen a may ba seeni may bari. wattu xisaata jàppeef leen minal xullaane ñu bokk ci xarit yi ñu boole ca def leen ni seen bopp. neen waaye booba nag wakkun naa nekkoon bi mu xarasin ci béréb bu tërtërlu mooy dañoo newoon ci benn béréb boo xam ne dañ fa fanaan guddi ga rek ndax xam nga ci yoon lañ newoon ci tukki lañ nekkoon dañoo demoon ba ci benn béréb ba guddi gi sore rek ñu wàcc fa doon fa mottalee guddi gi kon day wane nag ne bi bët seetee dañuy war a nag waaj ngir départ jàll. nee na foofee ñu nekkoon tam nata bayyinu danañu birlu minu ci moom bunyaanul xuraa tabaxi dëkk ya wanata nawwaru danañu leerlu it niiraanul xiraa sawaraw berndeel. nee na fa ñu nekkee woon nag am na dëkk bu ñu jege boo xam ne bu doon bu guddee buñ taalee sawara danañ ko gis te itam bu doon bëccëg itam teewul boo xoolee di gis lu bokk ci néegi dëkk ba kon rek am na dëkk boo xam ne soriwu leen woon. foofu ñu fanaanoon ci guddi gi ñi ngi doon gis xañ na jombul ay lumière yoo xam ne ci dëkk booba la ne ci suba gi it boo xoolee da nga gis lu bokk ci néegi dëkk ba mooy xam ne daal am na dëkk bu leen soriwul. lii nag li tax mu wax ko da nga ko xam léegi ci kanam dëkk boobu daa bokk ci li tax muy bëgg a wax. kon rek wax ji mooy foofu ñu fanaan biñ xëyee am na dëkk bu ñu soriwul boo xam ne boo xoolee gis lu bokk ci kër ya. loolu mooy nata bayyinu minhu danañu birlu minhu ci moom bunyaanal xiraa tabaxu dëkk ya wana tanawur danañu leerlu it niiraanal xiraa sawaraw berndeel. niiraanal xiraa jàng nga ko lu bari ci loo ñu koy wax aaday arab bi la woon bu njëkk bu guddee ña nga ca xam ne dañoo am teraanga tey terle dañu yebal nit ca kaw montagne wala kaw yi janji ci béréb bu yëkkatiku rek ñu daal fay taal sawara muy tàkk su ko defee jëneer boobu dañ ci daan jiblu inlaan maanaam yëgle ne fii borom barke mi ngi fi boo xam ne ku am teraanga la tey terle ku fi jàdd da nga lekk ba suur da nga naan ba màndi. noonu lañ daan xamlee bu njëkk borom teraanga yi nga xam ne dañ daan sawar lool ci teral nit ñi dañ daa def bu guddee ñu taal sawara fu kawe jëneer boobu nag di xam ne fii ku fi ñëw ñu teral la. su ko defee yooyu jamono ka néewle amul lu bari buy taal guddi sax day wut lum ca wërale ba kenn jëneer bi bañ a génn ndax su loora nit mën na ko xaaral si defee na daa woote te fekk wootewul loolu mooy niiraanul xiraa sa waraw berndeel. mu ne falama ba nga xamee ne raa gis na abo zeydin imtilaa kiisihi feesug porte-monnaie bi abo zeydin gisee ne may nañ koo may ba kalpeem fees
wan jila abu sihi ak wuñu ko wañsi ga ko jàppoon muy xiif baak marga ak ràpp gay dañ na xaala wax na lii ñeel ma xaaris ne na Abu Zayd moo mujj wax ma lii ne ma inna badani ndaka sama yaram bi day xadit tasaxa tëri na mooy dafa dand tëri na mooy tilim na lool wa dara ni te sama tër bi itam mooy tër bi mooy tilim bii ci yaram itam xadara saxa sax na ne na Abu Zayd jékki-jékki ne ma man de sama yaram bi nag fi ne tilim na nag ba jaadootut tilim ji moom fi ne dafa kadadaan ci yaram bi mooy da cee sax ne ko afata dana ndax doo digal lii ñeel ma fii xas di xaritin ci jiblu ab dëkk li astaxima ngir ma sangu ne ko ndax doo ma permettre waaye ma dem rek ci dëkk bu ma gën a jege jéem faa sangu boog man kat sama tilim ji fi ne jaadootul te fekk déedéet daa bëgg a daw rek moom day def ne fu mu sonnee buñ ko xettilee rek mu tàqali ko ak ñoom mun a xëy ko nag damaa bëggoon rek boo ma mënoon a jàppandal ma dem fu gën a jege rek sangu te dellu si moo tax ma ne ko aqdaa ma mën a faj hadal muhima bi la importance bi la yitte ji ma mën koo saafara foofa mën a tàqali ko sama tilim ji xaaris ne na fa xultu ma wax ko ne ko isa chita ndeem soob na la fa suraata mooy gaawal a gaaw nen waaw bu la soobee de mën ngaa daal di daw daal di dem waaye nag wa raccaata mooy te nga daal di gél si nag te nga daal di del si mooy te nga daal di gaaw del si nee na xaala daal di wax moom Abu Zayd ne waaw sa tajidu da nga fekk matla ay sama fenk aleyka ci yow asra muy gën a gaaw minirti daal tarfika ci dellu si sa gis ileeka ci yow nee na Abu Zayd ne ma waaw moom koy damay daal di ñëw fa saasa moom koy daanaka may gën a gaaw mbaru bët xef maa koy gën a gaaw daanaka daal sa mbari bët boo ko xeppee aj ko ca kaw bala nga ko wàccee rek ma egsi waxin la muy wax ko ne léegi rek ma daal di wàññiku waaw su ma stann topp mu lagg mooy mu daw istinaanal jawaati kem dawug naaru góoroo film mi démarré ca lef fa waxaale te mu wax lim nii ñeel doom ji ne ko badaari nee na Abu Zayd daal di gaaw waaxu daw te ba muy daw kat nee na woowaale na xale ba doom ja ne ko badaari mooy gaawal ñu dem gaawal ñoom ñaaru ñu ànd daw wuti dëkk boobee nga xam ne moom la doon wax naan ña ngay gis léegi dëkk ba mooy bi mu naan natabayyanu minhu bunyaanal qura wa natanawwaru niiraanal qiraa dëkk boobu lay wax fa la daw jëm ne day sangu yi te dellu si te ànd naag doom ja xaaris ne ne wala naxal njortuñu woon ne àndoo nag moom xarra war na watale ba te sàkku almafara daw njortu moom mukk ne dañoo bëgg a war te it daa bëgg a daw rek ndax ñun defuñu lu tax mu war a daw daa sonnoon dimbali nañ ko te xamle naa ko ba noppi xamal naa mbooloo mi ne ku am solo ngi koo xam ne ku waxtaan ak moom lu bari dana feeñ ba nit ñaa ngi koy xaar moom mu nar a dem di ñu war nar a dem moo tax mu ne wala am na xal njortuñu woon ne àndoo nag moom xarra war na watale ba te sàkku almafara daw waaye fa la bis naa ñu sax nag narqubuhu di ko fuglu waaw riqbatal ayaani kem fuglu iid yi ñu toog di ko xaar ni ñuy séentoo feet yi ni ñuy séentoo ko rek tabaski bu tabaski jub see ni ñu koy yàkkamtee di ko bàyyi xel wala korite ne noonu lañ toogee di ko séentu di xaar mu dem ci dëkk ba te dellu si ndax xaaris dafa xamle ay jalooreem ba ñëpp sawar ci jotaay ak moom ñu koy xaar moo tax mu ne wana satlion ñu di ko laaj mooy ñu koy yërlu bit talaa ci rajo yi mooy ñi nga xam ne dañuy wër di jokkalante ay xibaar comme am nga ne agent secret wala journaliste yi ñi nga xam daal dañuy wër di joxe information yi nga xam ne ñooy faral dem ci dëkk yeeg a ñëw ñu leen koy laaj war ruwaad ak wër por ñi ruwaad mooy ñi nga xam ne ñooy xool fu ñax am ngir ñu orienté fa jur ga ñu ne kun dajal laaj ko ne ko xanaa gisu leen fi góor gu mel nangam ak nangam ñuy laajte di laajte ne illa an xarima jëm ci ba màggat andaara bëccëg gi ba mëccëg gi tàmbalee màggat te xamuñ ci moom dara wakaara taxaw na jurufal xaw mi pax maa moom bis baa yenn xaaru di màbb nee na bis bi bu ma ko doon misaal ci kàmb ci pax ma ne daanaka toog nañ ba pax may màbb te taxul ñu gis ci moom dara loolu waxin rek la mooy toog nañ ba bis bi màggat te taxul ñu gis ci moom dara mooy ñëwul ba tey falama ba nga xamee ne taala yàgg na amadul intisaar yi diirub néggandiku ba wala xatte feeñ achamsu jant bi fil atmaare ci sagar ya wala xatti sams fil atmaare buñ ko waxee rek mooy jant baa ngay lang di bëgg a so fil atmaare jooju maanaam mim yaru mooy al amakinul murtafia jant baa nga ca wetuk sow ba ca kaw di bëgg a lang di bëgg a so ci la ñuy wax laa xatti sams fil atmaar baatub atmaar na day firi moom ay sagar yéer yu màggat daa bëgg wax ne ba jant ba demee bay lang di bëgg a so xultu laa wax nag li ashaabi ñeel samay àndandoo
ne leen qad tahaanaynaa qad tanaahaynaa daytal nañu fil muhlati ci néggandiku gi qad tanaahaynaa daytal nañu fil muhlati ci néggandiku gi mooy xaar nañ ko ba sonn watamaa day naa téppérle nañ mooy continuer nañ mooy sax nañ rek fi rixlati ci rixla bi mooy voyage bi ñu nekk tukki bi ilaa adaanaa jëm ci ba sànk nañ az-zamaana jamono mooy toog nañ temps bu yàgg boo xam ne tardeel nañu wa baana te biir na mooy léegi leer na nañ ne anna rajula ndaka waa ji xaddamaana nar na mooy waxul dëgg kon nag fata ahaboo préparé leen li daani ngir laxas mooy kon waaj leen ñu dem wala talwoo bu leen xaar bu leen néggandiku xalaa xadara et dimani ci kii mel ne xadara ut diman wala talwoo bu leen amati génn néggandiku ci kii nga xam ne ala xadara ut diman dafa mel ne rek xadara ut diman fekk loolu buñ ko waxee liñ ci jublu mooy xadara ut diman dañ ci jublu gàncax gu sax cib sën ñaare day mën a naat lool te fekk na gàncax gu ñàkk solo la koo xam ne ñimiwul ak maral bu toogee tuuti te ndox laalu ko rek mu lax dee waaye nag day rafet lool ci bët boo koy xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ci xadis nuróoli ko jigéen joo xam ne dafa rafet lool te fekk muy ku bokk ci askan wu ñàkk solo wala muy ku ñàkk rafet ay jikko koo xam ne taara bi bu la ci dugalee itam balaa yàgg nga génnaat ci ngir ñàkk mën a def ak moom mooy bi mu naan iyaakum wa xadra u diman maa ngi leen di dénk ngir ngeen moytandi ko xadra u diman daane mooy wahiya al maratu al asna mooy jigéen ju rafet ci kawam nii waaye nag fii man bati show jigéen ju rafet waaye ne ci saxwaay bu bon rek mooy jigéen joo xam ne rafet na lool ci bindu yaramam ba mën nga ko xemmim waaye nag bu dee ci ay jikkoom baaxul mu ne jërëtu daal ñuy néggandi koy xaar waa ji nga xam ne daanaka rek moo gàncaxoog sënayam du wax lu muy def nee na war naxatuma buur nag li ahdija ngir ma takk raaxilati sama raxla wa ataxamala ak ma yanu nag li raxlati jëm ci sama rixla li rixlati mooy jëm ci voyage bi ñu dem bañetee xaar kenn waaye ne noonu may jëmee ci sama giléem ngir war rek fa wajatuma fekk abo zeydin xat kataba bind na xalal xata bi ca bantu tegg ndeke abo zeydin laataa muy daw am na bayit yum bind ci bantu tegg mooy ci tegu giléem gi bind na ci ay bayit bàyyi ko fa ñenn bi may yéeg saa giléem rek laa ko seetlu bayit yi nag mooy yii nii mu ne ko yaa man gada li saacidan wa musaacidan duna al bashar laa taxsiban anni na aytuka an malain aw ashar lakinnani muslam azal mimman ida taiman tashar déggal loolu la wax de kon kan moom nekk laataa muy dem tontu wax naa ak moom door a dem nee na ko yaaman yow mi nga xam ne gada xëy nga saacidan di kem ab përëg lii ñeel ma yow mi nga xam ne dangaa mel ni përëg ci man doomu aadama përëgam mooy loxoom da koy dimbali lool mu ne ko yow mi nga xam ne dangaa doon ndimbal lu am solo ci man ndax dimbali nga ma moo tax mu ne ko boobu saacidan tey aji dimbali doonal bashar ci lu dul mbindee fii ci des nen yow mi nga xam ne yow bi nga ma gisee rek yaa ma yóbbu ci sa yóbbal dimbali ma wax nit ñi ñu dimbali ma mel ni ab përëg ci man laa tax si ban bul njortu mukk ne andi ndaka man na aytu ko sori naa la an mala in ngir yokkat ci yow aw ashar wala ak rëylu wala puukare wu déedéet laakin ni waaye man dama bindoo noo xam ne mus diirum nga xamee ne mus jooju nag day mel ne boo doon topp maanaam mooy mus nazalatil aaya ndax dafa am aaya alxuraan bu muy sukkandiku ci wax ji mus diirum nga xamee ne man lam azal dañu ma mi man di koo xam ne isaa taima ndeem lekk na rek intashara mu tasaaroo dem di junj nag aaya alxuraan bi nga xam ne ca la sun borom wàccee doon leeral jullit ñi di wax ne rek buñ nekkatee ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba xéewlu itam bu leen fi xéewal indee bu ñëwee ba xéewlu itam dañ daal dem rek mooy fa isaa taimtum fantashiro jooju saaba yi bu njëkk am na ñoo xam ne mën nañu ci kër yonente bi xéwlu fa ba noppi toog nag bëgg a ngombalaat ne fa di waxtaan rek jëmee fu kenn xamut di ko lor ci loo xam ne day bëgg ñu yeewee ko lool te du leen ko mën a wax yàlla nag wàcc daal di leeral loolu aaya boobu nag lay junj naan man kat diirum nga xam ne aaya boobu wàcc na ba nëgëni ba aaya ba wàcc ba nëgëni daal damay koo xam ne man fu ma lekk rek dem loolu nag da koy laytoo rek xaaris nee na qaala xaaris wax ne fa qara'tu ma jàngal nag aljamaata mbooloo ma alxataba bantu tegga mooy ma jàngal mbooloo mi bayit yooyu mu bind ci bantu tegg
waaw li ya'diruhu ngir mu dogal ko ngànt man képp koo xam ne kaana nekkoon na ataba di yedd ngir ñu ko doon yedd dogal ko ngànt xam ne kat laataa muy dem battale na ne bañ ko jàngee nag fa onjubati yéemu def leen bi xuraafati yi ci xoraafaam ya muy waxam yu ñàkk solo yooyu xuraafa nag am nañu ne ismu rajulin la benn waaye la woon boo xam ne junne yi dañ ko mas a fëkk ixtatafahul jinna wa kaanu yuhaddisuunahu fa xaraja nag yuxbiru naas bi ma yaqulunahu maanaam jinne yi dañ ko mas a fëkk yóbbu ko mu doon waxtaan ak jinne yi nag ba yàlla dogale mu dellusiwaat ci nit ñi nag mu leen di nettali mbirum jinne yi ñu jógee ci nag ko waxati loo xam ne jaaxal nit ñu ne yow daal waxi ay xuraafa nga fi wax rek xam nañu ne maanaam ci loolu la sosoo maanaam xuraafa daal lañ mujj ko wax lu nit lu ko yéem rek mu ne yow daal li nga fi wax ay xuraafa la rek masalan yow li nga fi wax daal moo waxi xuraafa yam am nañu it xuraafa mooy waxi neen rek ju teguwul fenn waaye ñoom it wa taawudu ñu muslu nag min aafati yi ci gàkkam ba ñu ne lu mën a xew daal nañu yàlla musal ci moom ndax mag moom daa war di wax lu muy def nee na suma ginnaaw ba nag inna naa ndaka nun daan naa la xas nañ waaye walam nadri xamuñu man i'taada ana kan la wortee ana kan la remplacé am naa ci ñun ginnaaw ba nag xamuñu comme ñu remplacé waaye xam naa ne dana wuti keneen comme nax waaw kay foofu fi la bunt boobu yam kon buñ jël si rek ñëwaat ci almaqamatu alxaamisatu alkoofiya incha allah